أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi bàyyi xel seen bii di Le Grand Secret dikkaat nañ ak yéen ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ne ay jotaay njariñ kese la di sant ak jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp moo xam ñi nekk ci réew mi wala ci bitim réew message yeeg appel yi yëpp ñu ngi koy gis ñu nit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné goo rek nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ kese la njariñ yoo xam ne niñ koy waxe nii boo ko defee noonu rek incha allah rabbi liñ jox di nga ko gis di wax ne mboolem vidéo yi nga xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi yëpp nag moo xam muy bii wala beneen koo xam ne am na lu leeru ci sa bopp rek boo ko bindee ci commentaire yi incha allah rabbi dees na la ci indi ay leeral ba mu leer nañ ñi di wax mbokk yi nekk ci réew mi wala ci bitim réew mbooleem koo xam ne dangaa bëgg a def loolu listixaar tamit listixaar à distance dañ koy def boo wootee ci benn ci ñaari numéro yi rek incha allah rabbi dees na la ci defal ak jàppandal bu baax a baax ba tey ñu dikkaat ak yéen ci seen secret yu am solo yi nga xam ne ñu ngi leen koy indil ci seen bi tey nag ñu bëgg a dikk ak yéen ci benn noob goo xam ne yemut rek ci jabar ak jëkkër yemut rek ci mag ak rak waaye waxuma la jabar ak jëkkër waaye famille bu tasaaroo mooy famille boo xamante ni ak déggu amut seen diggante boo ko defee incha allahu rabbi suñ borom dina def ak déggu bu baax a baax ci seen diggante mooy benn turu yàlla ak turu muhammad moom lañ boole mu nekk ab talsam am la xala maadu gi nag talsam la bu yaatu yëngu ci wàllu lasaraar te suñ boroom dafa leen ci xam nañ am na ñoo xam ne dina am yun ci yokk waaye nag tey dafa am lu ñu tax a jóg moo tax ñu jël allahu muhammad gi rek muy am la xala maadu muy tolleeg ci lim 158 allahu boo ko jëlee day nekk 66 lif day benn laam fanweer geneen laam gi fanweer gi nekk juróom muy 5 bu dee muhammad miim gi day 40 geneen miim gi di 40 xaa gi di 8 deel gi di ñeent boo ko xoolee muy 92 boo leen boolee ñoom ñaar 66 ak 92 day nekk 158 lim bii nag lépp boo ko xatatee day nekk 158 moom mooy allahu muhammad bu dee ci talsam mooy am laxala maadu muy talsam boo xam ne nii ñu koy waxee de mbokk mi boo ko teewloo bu baax defa ko niñ ko waxee incha allahu rabbi lu efficace la te gaaw lool te niñ la ko waxee noonu lay amee incha allahu rabbi boo jëlee talsam gi am na ñaari miim yi nekk ci muhammad ñaari miim yëpp da nga koy ubbi comme ni nga ko gisee nii rek boo ko ubbee nga jël turu bu dee mbooloo nga bëgg mbooloo moo xam ne dañoo amug réeroo nga bëgg ak déggoo am ci seen diggante bu boobaa ñey góor moom ngay féetale kaw ñey jigéen nga féetale leen suuf bu dee ñoo xam ne dañ kaa bëgg def jabar ak jëkkër bu boobaa ku góor ki mooy féete kaw ku jigéen ki féete suuf waaye waxtu woo defee noonu ba pare nag na nga jël xadadu nafsi muy 5995 moom nga koy tëj moom nga def ci suuf comme ni nga ko gisee nii rek ku góor gi ci kaw ku jigéen ci suuf xadadu nafsi ci suufa suuf muy 5995 nga def ko ci suufa suuf boo ko defee nii ba pare mbokk mi da ngay wut lem téere bi ba mu sew nga wut ab soble doomu soble yi
nga wut lu mel ne paaka wala dara bënn ko ba nga xam ne téere bi dina xaj ci biir doomu soble bi boo jëlee nga def ko ci biir doomu soble bi soo paree soble bi da ngay wut lu mel ne benn mbuus yu dërëm yi nga def fi soble bi takk ko boo ko takkee ba nga xam ne dëgër na nga wut béréb boo xam ne béréb la buy tooy fu mu toll mooy béréb boo xam ne day tooy fu mu toll nga suul fa doomu soble bi boo ko suulee pare ñetti fan yu njëkk yi nag bis bu ne di nga wedd am la xala maadu 158 moom nga koy wedd jërut boo xadat seen tur di si def yooyu jëru ko bu la neexee bu dee talsam bi dafa dalu sa xel ndax lenn ci nit ñi talsam dafa dalut seen xel boobaa da ngay allah muhammadu allah muhammad allah muhammad allah muhammad moom ngay wedd ba mat 158 diirum ñetti fan nag ñetti fan yi bu matee na nga wut ñetti mburu nga saraxe ko insha allahu rabbi soble ba buy nëb la nga bëgg ci noob gi wala ci boole gi dinga ko amee na nga ko bëggee insha allahu rabbi muy noob goo xam ne def nañ ko lu dul benn du ñaar muy lu gaaw lool efficace lool te yomb lool nag di wax ne nag mboolem noob yi nga xam ne dañ koy joxe ci seen bi yépp dañuy bëgg mu nekk njariñ lu ngeen di jariñoo waaye bëgguñu mu nekk lor ci yéen li tax ñuy wax loolu mooy da nga xam ne képp koo xamante ni lii du noob tàmm nga ko lool boo sàgganee say mbir mën naa nekk mbir yu dëgër waaye laa nga nekk ku gàtt fan loolu nag nit ñi bàyyi xel nga xam ne aajo mooy li ko tax a jóg jabar ak jëkkër joo xam ne dañoo déggoo wut ñu koy def ngir ak déggoo am seen diggante boobaa lor amu ci kii dama kaa bëgg nga takk ko soxna nu ma mën a def ba du génn ci samay lox boobaa lor amut waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a topp sa bakkan ngir bëgg jigéen rek képp koo gis ñu ne nopp gi baax na nga def ko boo sàgganee yow si jëm bopp doo ko fekk ndax benn nopp moom day boo fekkee da nga koy def lu bari mën naa dëgëral say mbir lool bu fekkee dëgërul say mbir mën na laa dikke gàttu fan lii dinaa ko baaxe mbokk yi ndax ñu bari xamuñu ko ndax lasaraar day mbir moo xam ne dafa xaw a nëbbu di mbir moo xam ne tamit dafa xaw a danger tuuti moo tax lépp loo ciy def rek ànd ci ak xel ak dal bu baax